léegi nag ñu daal lay jox benn exemple ci xasida Ilya Abu Madi bi nga xam ne mi ngi tàmbale ayyuha shaki wa ma bika daa'un ñu jox la ci exemple ci liñ doon wax léegi noonu dañ doon théorie ñu dikk nag ci pratique bi xasida gi mi ngi tàmbalee ci dañ ci indi nag quelques bayit rek indiwuñ bayit yëpp beneen bi ci des bala ñuy wax xasida gi bu ngeen xoolee boo doon vérifier di nga gis ne niñ ko tartibee am na ñeneen ñoo xam ne beneen anam lañ koy tartibee mais yooyu yëpp li ci am solo mooy nga xam ne xasida gii nii lii la boo ko mënee mokkal ab yaa di nga mokkal ko nga xam ne fu mu ñëwee da nga xam ne ab yaa di kat ci xasida sàngam la bokk waaw su ko defee buñ la indi xasida gi di nga xam afkaar yi di nga xam nan nga ciy duggee waaye nag tartib bi moom mën nga gis keneen indee ko neneen nu bokkut ak tartib bi ñu indi am ab yaat yoo xam ne da koo njëkkee yii mu mujjee ko wala yii nekk ci mujj gi wala boog ci yenn yi comme li ci mel ne ayyuha shaki wa ma bika daa'un kayfa taghdu idha ghadawta alila am na yeneen yu bind kayfa taghdu la in ghadawta alila suma juumut dégg nga kon ñu tàmbale xasida gi mu ngi tàmbale ci ayyuha shaki wa ma bika daa'un kayfa taghdu idha ghadawta alila inna sharra al-junati fi al-ardi nafsun tatawaqqa qabla ar-rahili ar-rahila wa tara ash-shawka fi al-wurudi wa ta'ma an tara fawqaha an-nada iklila والذي نفسه بغير جمال لا يرى في الوجود شيئا جميلا فتمتع بالصبح ما دمت فيه لا تخف أن يزول حتى يزول كل نجم إلى الأفول ولكن آفة النجم أن يقاف الأفول ما أتينا إلى الحياة لنشقى فأريحوا أهل العقول العقولا هو عبء على الحياة ثقيل من يظن الحياة عبئا ثقيلا أي هذا الشاكي وما بك داء كن جميلا ترى الوجود جميلا أبيات yi lañ leen indil pour ñu daal di def tatbiq ci li nga xam ne moom lañ doon théorie léegi bi ci njëkk kon mooy at-ta'rif bi sha'ir wax nañ la ko sànq xasida Ilya Abu Madi bind nañ ko ci kaw mooy nii at-ta'rif sha'ir moom mooy kan Ilya Abu Madi kañ la judd 1889 kañ la génn àddina 1957 sha'irun lubnani lubnaan mooy cosaana min abra shu'ara al mahjar wa udwun muassas fi rabita al xalamiya mi ngi bokkoon ci membre ba noppi membre fondateur ci rabita al xalamiya mu bokk ci shu'ara yi gën a siiw ci shu'ara al mahjar mooy shu'ara yi nga xam ne dañoo gàddaayoon wulida fi xariyatil muhayditha bi lubnaan moom mi ngi juddoo ci xariya bu ñu tuddee al muhaydith nekk ca Lubnaan wa haajara ila misra am 1900 miladi ci atum 1900 googu ci la dem misra foofu noonu nag ci misra xaytu amala wa bada a nashra shi'ri yi foofu la tàmbalee liggéey foofu la tàmbalee di def ay shi'ram wa asdara awwalu diwaanin lahu diwaanam njëkk foofu la ko defee mu tuddoon tazkarul madi loolu nag mi ngi amoon ci atum 1911 intaqala ila al wilayat al muttahida ci atum 1912 lan moo taxoon haraban min mudayaqat siyasiya nga xam ne ay problème politique moo ko fa jële woon ci réew mu dem wilayat al muttahida wastaqarra fi New York ci New York googu fa la nekkoon xaysu assasa majalla as-Samir daal di créé benn majalla bu ñu al majalla as-Samir muy benn wasila al i'lam boo xam ne udaba yi nekkoon foofu udaba ul mahjari dañ ci doon jàllale seeni shi'r loolu mi ngi amoon ci atum 1929 dégg nga tamayasa bi uslubin sha'iri yumaziju al basata bil umq wa kaana mutafailan bi tabihi yumajjidu al hayat wa tabia wa yahtamu bil khiyam al insani min asari dawawinihi al jadawil al khama'i tadhkaru al madi wa min asari qasaidihi kun jamilan tara al wujuda jamila zara lubnan fi awakhir hayatihi wa karramathu al hukuma wa tufi'a 1957 fi New York bi siktati qalbiya moom ginnaaw bi nga xam ne dem na New York ba kee fa lam créé muy majalla as-Samir boobu noonu léegi nag moom maanaam dafa bokk ci ay mbiram mooy mutafaa'il bi tabi'ihi moom nature moom lépp lu mu gis rek lu rafet la ci jéem a xool ba dafa bëggoon dund bi mooy kon day mel ni ku bëgg àddina suñ ko sañee wax mooy koo xam ne daal àddina bi day dund yëg ne mi ngi dund waaye tam bil xeeb insaan bokk na ci diwaanam yi gën a siiw al jadaawil xamaa'il tazkarul maadi bokk na ci xasidaam yi gën a siiw kun jamilan taral wujura jamila ginnaaw bi nga xam ne génn na réewam ci mujjantalu dundam dellu si waat na
ba état ba fa nekkoon teral ko honoré ko mu ngi génn àddina 1957 ci New York. lan moo ko rey crise cardiaque moom moo ko faat. ñu dikk ci jawwu nas wala ba munasabatul xasida. كتب الشاعر هذه القصيدة ليخاطب الإنسان المتشائم الذي يرى الحياة مظلمة فيدعوه إلى النظر بإيجابية وتفاؤل وإلى الرضا بما خصم الله لأن السعادة لا تمدح من الخارج بل تنبع من داخل الإنسان. maanaam jawwu nas bi wala munasabatu nas mooy xasida gi li tax shaa'ir bind ko mooy dafay waxante nit ki nga xam ne dafay def mutashaa'im mooy moom lépp lu mu gis rek lu ñaaw la ciy xool mais du xool côté bu rafet bi ngir lan mu dellu si waat xoolaat àddina bi ci anam bu rafet bi mu xool àddina ci an-nazarul ijaabiya tafaa'ul mu xool côté yu rafet yi côté yu neex yi côté yu baax te bañ a xool côté yu metti yi côté yu naqari yi te it loolu mooy tax lan li nga xam ne moom la yàlla dogal mu neex ko waaye li nga xam ne moom la yàlla dogal mu gërëm ko li anna saada laa tumnax min al xaarij nit ki kat li koy jox bonheur mënut a jóge ci biti waaye moom moo ko mën a jox boppam wal tunba'u min daaxilil insaan. ñu ñëw ci afkaaru nas bokk na ci loolu at tafaa'ul wa mushahadatul jamal fil xayaat mooy nit ki di def tafaa'ul mooy lépp looy xool nga xool ci côté yu rafet yi côté yu baax yi te bañ a xool côté yu ñaaw yi àddina bi nga xool ci yi rek côté yu rafet yi te bañ a xool côté yu doy waare at tamattu bi lahza al xaadira wa adamul xawf min zawaliha moment boo nekk ci ay xéewal nga dund xéewal yooyu xéewalu ca bu baax a baax te bañ di ragal xéewal yooya daal di jeex mooy adamul xawf min zawaliha lahza bu neex boo mën a nekk rek profitool mais bu ragal ne diir bu neex bi ma nekk dafay jeex wala moment yu neex yi ma nekk dafay jeex alxayaatu xasira wa muhammatuna an naishaha bi ijaabiya dund bi dafa gàtt ñun nag suñu rôle mooy ñu dund ko ci bànneex. ñu dikk ci sarxul abyaat baytan maanaam jël bayit par bayit ngir nga mën a comprendre mën a fahmu bayit bu ci nekk lan lay firi. أيها الشاكي وما بك داء كيف تغدو إذا غدوت عليلا يخاطب الشاعر الإنسان المتذمر الذي يشتكي من الحياة دون سبب حقيقي فيقول له أنت تشكو من غير مرض فكيف سيكون حالك لو أصابك مرض فعلا maanaam yow mi nga xam ne yaay nekk fii di jàmbat ci lu dul sabab yow yaa ngi jàmbat te amul lenn lu war a tax nga jàmbat naka ngay def yow bu fekkee dangaa xëy feebar yaa ngi jàmbat te feebaroo léegi boo xëyoon feebar yi léegi yow nan ngay def comme da nga doon jàmbat te feebaroo boo feebaree nan ngay def kon atadammur bila sabab yaj'alu saahibahu ata'asu nnaas. albaytu thani inna charra aljunaati fi l ardi nafsun tatawaqa qabla raxiili raxiila. shaa'ir bi dafay wax ne azwaul muznibina ki nga xam ne ki gën a ñaaw maanaam jukko wala ci bàkkaarkat yi ci kaw suuf huwa man ya'isu xaa'ifan min al mustaqbal ki nga xam ne dafay dund di ragal lu ñëwagul kooku mooy ki gën a ñaaw bàkkaar ci kaw suuf. moom mi ngi dund di ragal lu ñëwagul loo xam ne existé gul xewagul fa yatawaqqa'u al-masaa'ib wa ya'ish fi xalqin mustamir kooku jamono bu nekk moom dafay jàpp ne kat à tout moment lu metti mën na ko dal à tout moment lu neex li muy dund mën na jeex à tout moment ay musiba mën na tege ci kawam kooku noonu nee na mooy ki gën a bàkkaaru ci bàkkaarkat yi ki gën a ñaaw bàkkaar ci bàkkaarkat yi ndax lan moom dafay dund jamono bu nekk ci dund bu ñàkk tey ci xel mu ñàkk dal ci tawatur mooy ci xalaq ci jamono bu nekk xelam du dal jamono bu nekk dafay dund ci ay jafe-jafe ay tolof-tolof ndax lan moom dafay maanaam lu neex lu mu toll rek da la ko yàqal mooy lu existé gul mooy xaadir bi mu nekk war ko dund mu neex dafay jàpp ne mustaqbalam kat du neex léegi nag xalaat googu nga xalaat ci yu metti yu ñëwagul lu existé gul yooyu mooy tax lu neex li mu waroon a dund dootu ko dund. albaytu thalith moo tax almaana alxawfu almufrit min algadi yufsidu mataatul yawm. albaytu thalith wa tara shawka fi lwurudi wa taama an tara fawqaha nada iklila nee na ba'du naas laa yarawna illa al uyub ñenn ci nit ñi duñu gis lu dul ay sikk waaw fil xayaati wa yaxfaluuna anil jamal nee na dund bi ñenn ñi li fi metti li fi jafe li fi naqari rek la ñuy gis waaye li fi rafet li fi baax li fi neex duñ ko xool lan moo tax muy nuróole ci dégg googu noonu kat ci ki nga xam ne moom côté yu naqari rek lay xool
di nuróole ci nadaa boobu mooy lay boobu nga xam ne dafay toq ci kaw fleur yi mu koy nuróole ak rafet-rafet di nekk ci kaw suuf léegi nag ñenn ñi buñ dikkee ci fleur gi dégg la ñuy xool ñenn ñi moom buñ dikkee ci fajar gi li ñuy xool mooy lay bi nga xam ne wàcc na ci fleur yi rafetal ko ñooñu loolu lañ xool léegi nag kenn ku ci nekk ci àddina ak la nga ciy xool ñii côté yu doy waare la ñuy xool ñii côté yu rafet la ñuy xool moo tax al insaanu mutashaa'im yaral qubha faqat baynama al mutafaa'il yaral jamal fi kulli shay al baytu rabi' walladi nafsuhu bi ghayri jamali la yara fi al wujudi shay'an jamila al insaanu alladi la yaxmilu al jamal fi qalbi nit ki nga xam ne xoolam amul lu rafet sa xol bu fekkee rafetul kooku munta gis lu rafet ci àddina ak ci li ko war ndax lan al jamaalul xaqiqi fi nafs la fi al ashyaa rafet maanaam rafet dëgg-dëgg rafet nekkul ci mbir yi ni nga koy xoolee mais mi ngi ci yow mi koy xool al baytul xaamis moo tax mu ne la fa tamatta bi subhi ma dumta fihi laa taxab an yazula xatta yazula yow li fekk yaa ngi ci suba gi istamtia bi jamali sabaxi wal xayaati ma dumta xayyan fiha yow moment yi nga nekk ay moment yu neex moment yi nga nekk di dund ay xéewal moment yooyu noonu profitoo ci waaye bul inquiété wu mukk ci ne xéewal yooyu dafay jeex wala moment yi dafay jeex déedéet li anna kulli shay'in ila zawalin bi tabiati ndax loolu jërut inquiété wu ndax lépp doo gis kat yàgg-yàgg dafay jeex ndax loolu mooy tabian bi mooy nature bi noonu la demee lépp loo gis rek am na app kon isil xaadir bi farax wala tafsidhu bil xawf min al mustaqbal al baytu sadis kullu najmin ila al ufuli walakin afatu najm an yaxaafa al ufula kon biddiw boo gis kat du ñàkk bis mu nëbbatu maanaam mu suux waaye musiba mi gën a rëy mooy jëmmi biddiw bi di ragal suux mooy yow xéewal goo mën a gis wala lu neex loo mën a gis dana jeex lépp loo gis dafay jeex waaye nag boo nekkee ci xéewal bul inquiété wu ci jeexu xéewal gi ba tax mu yàqal la sa profité ci xéewal gi nekkal ci xéewal gi xéewlu ci ba keroog muy jeex waaye bul xalaat ne mu ko day jeex ba tax doo ci xéewlu alfanaaw xatmi lakin laa tajal xawfaka min annihaaya yufsidu jamal wujudik ma ataynaa mooy albaytu saabi ma ataynaa ila alxayaati li nashqa fa arixu ahlal uquli uqula ñun kat lam nuxlaq fi haadihi alxayaati min ajli shaqa wal mawaanaat ñun binduñ ñu ngir ñu nekk ci kaw suuf di texee di wala di am ay coono di am ay jafe-jafe ak ay métti déedéet fahda'u wala tatta'ibu uqulakum bil humum dal leen bu leen sonal seen bopp bu leen sonal seeni xel ci ay njàqare yoo xam ne existé wut as-saada mumkina mata ma safati nafs wa tma'inna al-qalb kon nit ki yow li feeg rek sa bakkan teey na mën nga am saada lu mën a nekk la waaye bu fekkente ne si sa bakkan teeyut sa xol dalut doo am saada kon saada nit ku nekk yaa koy tal sa bopp albaytu saamin huwa ibun ala alxayaati thaqilun man yazunnu alxayaata iban thaqila al insani alladi yara alxayaata thaqila wa mumilla yusbixu huwa nafsuhu iban ala alxayaat maanaam moom ci boppam mooy mujjee doon lëjal ci àddina bi nit ki nga xam ne moom dafay jàpp ne àddina bi kat dund fi mooy dund ci toroxtaange dund ci ay jafe-jafe dund ci ay musiba moom ci boppam mooy mujjee doon musiba ci àddina bi ak ci boppam ak ci li ko war kon nadrata ko salbiya tusxiluka wa tusxilul axirin yow da ngay mujj yow sa nadratuka al salbiya da nga koy mujj di ko yóbbu ci société bi mujj nit ñi sax léegi ay gis-gis yu ñaaw la ñu am ay xalaat yu ñaaw la ñu am te loolu lépp li ko waral mooy yaa def jeexital ci ñoom kon nit ki jamono bu nekk nay moytu di xool dund bi ci anam boo xam ne daf koy taxa ñàkk am saada albaytu taasi wal axir ayu hadha shaaki wa ma bika daa'un kun jamilan taral wujuda jamila shaa'ir bi ci lim doon tàmbalee dafa mel ne dafa dem bam yàgg mu woote waat ko dégg nga ngir lan di dolli ci laabiri gim la doon laabiri ne la laa tastaki bila sabab yow bul jàmbat ci lu dul sabab bu demee bay jàmbat rek na mbir mu ko jar tax nga jàmbat wa kun jamilan fi nafsika wa fikrik maanaam doonal koo xam ne ku rafet nga ci sa bopp ak ci say xalaat bul wax lu bon bu ko xalaat bu ko def ci sa bopp bul yéene sa bopp lu ñaaw bu ko def bu ko xalaat fa hiinaha satara al alamu jamila soo defee loolu kat jàpp ne lépp lu baax yaa ko yayoo lépp lu neex yaa ko yayoo lépp lu rafet yaa ko yayoo su boobaa di nga gis ne monde bi kat alam bi kat lu rafet la kon attafaawul jamal wa tashaamul ghaydun lin nas yii nag yenn ci ay abyaat la rek yemul fii ak niñ leen ko waxee woon toftalewut ñenn ñi
duñ ko toftalee comme niñ ko toftalee am nañu ne ñoo xam ne nii ñu ko toftalee lañ koy toftalee yooyu yëpp ñu bàyyi ko xel. ñu dikk nag ci taaliq at taaliq ala nas ñu tàmbali ci taaliq bi mooy comme éléments yi nga xam ne moom lañ leen waxoon anaasir yi benn bu ci nekk dañ ci taxaw nga wax ci liñ ci xam ak liñ ci gis ak liñ ci remarque bu ngeen seetloo incha allahu rabbi dina leer. yadxulu hada nas ضمن مجال الشعر الإنساني يتناول فيه الشاعر موضوعا مركزيا وهو الدعوة إلى التفاؤل ونبذ التشاؤم ويدور النص حول أفكار ثلاثة أساسية أولها رؤية الإنسان للجمال في الحياة بدل التركيز على السلبيات وثانيها التمتع باللذة الحاضرة دون الخوف من زوال النعم وثالثها إدراك أن الحياة ليست عبئا ثقيلا بل فرصة للفرح والسعادة يتجلى في النص الجد والحداثة والعمق والتناسب مع الموضوع. gis nga bu ñu xoolee mooy yadxulu hada nas ضمن مجال الشعر yaa ngi tudd nas bi ci ban majaal ci ban domaine lay wax domaine bi mu wax mooy majaal al insaani mooy shaar bi ci majaal al insaani lay wax. يتناول فيه الشاعر موضوعا مركزيا وهو الدعوة إلى التفاؤل kon yaa ngi tudd موضوع عام bi mooy الدعوة إلى التفاؤل ونبذ التشاؤم mooy nit ñi mooy shaa'ir bi dafay woote ngir ñu jëm ci li ñuy wax tafaa'ul te bañ di def tashaa'um. wa yaduru nas xawla afkaarin salaasa asasiya bu ñu xoolee kon nas bi am na ay afkaar sanawiya ay afkaar yoo xam ne ay juz'iya la yu bokkut ak fikra amma bi. afkaar juz'iya yi sanawiya yi buñ ko xoolee ñett la. awwaluha ru'yatul insaan lil jamaal fil xayaati badala tarkiz ala salbiyaat mooy nit ki di xool ci rafetub àdduna bi ci neexitu àdduna bi ci xéewal yi te bañ di tarkiz ci yeneen yu doy waar yi mooy yi nga xam ne ay mettit la ay naqar la ay tiis la ak yu demee noonu. wa saaniha mooy ñaareelu fikra bi mooy atamattu bil lahza al xaadir duna al xawf min zawali niam maanaam ngay profito di bànneexu ci moment yu neex moment yu xéewal yi nga toll te bañ di ragal ne xéewal yooyu nga toll kat wala moment yu xéewale yooyu nga toll dafay jeex dafay dañ déedéet bu ragal ak dañam mais yow xéewlu rek ci xéewal gi comme yàlla jox na la xéewal gi. wa saalisuha ñetteel bi nag mooy idraak anna al xayaat laysa ib'an thaqilan bal fursatan lil farah wa saada nga xam ne dund bi nekkul benn dund boo xam ne yàlla dañu fee indi ngir ñuy torox wala ngir ñuy am ay jafe-jafe wala ngir ñuy maanaam am ay naqar déedéet waaye benn occasion la benn fursa la boo xam ne danga cee war a profitoo waaw danga cee war a profitoo ngir lan mën a am mbégte mën a am saada mën a am lépp loo xam ne lu baax la mën a bég daal te it mën a defar sa àddina. yatajalla fi nas al jidd wal xadaas wal umq wa tanaasub ma al mawdu bu ñu xoolee ci nas bi dañuy gis ne am na ak yeesal gu ci am na it ay maanaam mbir yu bees yoo xam ne xamuñ ko woon waaye tamit nas bi doonul nas boo xam ne da ngay lire rek comprendre nas bi nas bu laaj ak seetantal la. ba tey yaa ngi ci taaliq bi foofu nga duggee woon muy yadxul hada nas nga dikkaat feneen ba tey yaa ngi ci biir taaliq bi mais fële lan ak lan nga fa tudd fële bokk na ci li nga fa tudd majaal mawdu am bi ak afkaar sanawiya yi ak lan maanaam say remarque ci quelques remarques yi nga am ci biir nas bi waaye ba tey pareegoo léegi nag nga continuer bi nga continuer nga ne tawakka ash-sha'ir ala lughatin ma'nusa haamisha wa muhya tattasim alfaaduha bis-suhula wal uduba maanaam buñ ne tawakka mën na firi sukkandiku na wala jàppandu na wala jëfandikoo na dégg nga maanaam istaamala ash-sha'ir lughatan ma'nusa sha'ir bi dafa jëfandikoo lugha boo xam ne ma'lufa la lugha bu ñu miin la haamisha
wa muuxiya luga la boo xam ne aussi xayru rafia maanaam doonul luga bu metti boo xam ne dafay naqaree comprendre déedéet waaye nag muuxiya la mooy baat yi li muy firi lugatan bokkut ak li muy firi istilaaxan maanaam li ci shaa'ir bi jublu moo tax tattasim alfaazuha bi suhula wal uzuba baat yi mu jëfandikoo dafa yomb waaye tamit dafa neex wa tattaxizu mu'jamaha min at-tabi'a bu ñu xoolee baat yi mu jëfandikoo dictionnaire bi maanaam moom ay dictionnaire mooy baat yi mu jëfandikoo moom bu ñu xoolee dictionnaire am mi ngi bàyyi ko ci tabi'a bi ci nature bi mu jox la ci exemple lu ci mel ash-shawk al-ward as-sabah yëpp ay baat la yoo xam ne shaa'ir bi jëfandikoo na ko te mu bokk ci baat yi nga xam ne mi ngi bàyyi ko ci tabi'a bi loolu nag mi ngi bokk ci mbirum shu'ara yi nga xam ne ñoom dañuy askanoo ci ash-shi'r ar-romansi yi ñoom ñooy def suñuy wax baat yi ñuy jëfandikoo mu doon baat yoo xam ne ci tabi'a bi lañ koy jëlee lu ci mel ne exemple yi ñu leen jox mooy lu ci mel ne comme baat yi mu indi woon ash-shawk al-ward as-sabah nga mën cee yokk lu ci mel ne al-xamar an-nujum yu demee noonu waaye wa tataraddadu al-alfaaz bayna haqlayni dilaalayayni bu ñu xoolee alfaaz yi boo ko doon séddale ci ñaari catégorie nga koy séddale yenn yi al awwal li tashaa'um yenn alfaaz yi da ngay gis ne alfaaz yi tashaa'um la maanaam dafay tegtale ne kat kii nii moom mutashaa'im la moom jamono bu nekk li muy xool côté yu doy waare rek la cay gis lay jéem a xool maanaam du xool dara ba gis ca la ca rafet mais la ca ñaaw rek lay jéem a xool moo tax mu indil la ci ay exemple lu ci mel ne kashaaki ashaaki daa'un alilun taama ibun char al uful ar rahil ak yeneen yu di doy waaye ci beneen côté bi mooy wa tataraddadul alfaaz bayna xaqlayni dilaaliyayni léegi nag beneen xaql bi mooy asaani bu njëkki boo xam nañ la ko mooy li tashaawum wa saani li tafaul katara al wurud tamatta annada iklilan jamal jamilan yëpp ay baat la yoo xam ne dafay tegtale ne kii kat moom lépp lu mu xool moom mutafaayil la moom li muy xool moom la ca rafet rek lay jéem a gis la ca baax lay jéem a gis waaye moom du xool côté yi nga xam ne mooy yu doy waari وقد استخدم الشاعر هذين الحقلين ليشير إلى جمال التفاؤل وقبح التشاؤم شاعر bi lan moo tax mu jëfandikoo ñaari xaqlayni yi nii mooy ñaari catégorie yi nii ngir mën a ishaara mën laa tegtal jamaalu tafaa'ul maanaam rafetuk tafaa'ul maanaam nit ki nga xam ne dafay def tafaa'ul mutafaa'il nga xam ne moom lépp lu muy xool lu rafet la cay xool kooku noonu dund bu neex dund bu teey bi muy dund waaye tamit ki nga xam ne moom mutashaa'im la nga xam ne moom lépp lu mu xool la cay safaan ba la ca bon la ca naqari lay jéem a xool di ko jéem a gis kooku da ngay gis ne daanaka ab dundam moom ci ay tolof rek lay nekk léegi nag loolu la lay jéem woon moo tax mu daal di jëfandikoo ñaari xaq lay ni yooyu kon gis nga boo seetloo tudd nañ majaal tudd nañ mawdu bi ahma bi tudd nañ afkaar yi saanawi yi tudd nañ luga bi tudd nañ alfaaz yi nii lay tegtaloo après nga dikk nag ci taraakib bi benn bu ci nekk nga def ko faqra dégg nga amma taraakib fa hiya fii mujmaliha kathira bu ñu xoolee taraakib yi nga xam ne moom la shaa'ir bi jëfandikoo yu ci bëree bëri dafa gàtt dégg nga turakkiz ala al xabariyat ba ñu xoolee it taraakib yooyu mooy jumal yooyu moom jumal yi nga xam ne moom la doon jëfandikoo yu ci bëree bëri xabariya la waaye nag maa ada jumal tafifa min al inshaiya am na yenn jumal yu ndaw yoo xam ne aussi ay jumal inshaiya la yooyu noonu nag moom la jox exemple misla ayu hada ak kayfa taxdu ak fa tamatta ak fa arixu ahlal uqula yi boo xoolee ay jumal inshaiya la lan moo tax xay su bada bi nidaa maanaam shaa'ir bi bu ñu xoolee ci njëlbeenu xasida gi ayu hada shaaki la tàmbalee mooy dafay tàmbale ci nidaa ci woote lan moo tax li shiddati intibaahil mutalaqi ngir jazbul intibah ngir yow mi nga xam ne yow lay wàqanteel nga mën a teewlu bu baax lim lay wax summa ardafahu bil istifham léegi nag bi mu la woowee ba noppi daf laa caa tegal
ay question yoo xam ne lan moo tax mu tegal la ko ca li isaarati ta'ammul ngir nga mën a seetantal waaye laaju la ngir bëgg a xam daf lay laaj ngir irshaad la. wa fi nihaaya jaa al amr bi tamattu bil xayaati wa irahat al aql wa taxalli bil jamal al batini. léegi nag bi mu la laajee ay question yoo xam ne daf laa bëggee def irshaad ci mujjantal gi nag mu daat lay digal ne la yow na nga profitoo na nga bànneexu ci dund bi, bul sonal sa xel di xalaat lu amut lu existé wut lu ñëwagut, waaye na nga dund bu teey te loolu yaa ngi koy amee ci sa biir, maanaam yow yaay teeyal sab xol ak sa bakkan ngir mën a am dund bu teey. amma baqiyatul jumal fa hiya xabariya, loolu nag ci commentaire la mooy yaa ngi doon wax ci jumal yi mu doon jëfandikoo xabariya inshaiya ak lan moo tax mu jëfandikoo ko. mooy boo nee jëfandikoo na jubal xabariya danga naan lan moo tax mu jëfandikoo ko, lan moo tax li annahu makaanu wash aw nangam ak nangam. bu fekkee dafa jëfandikoo jumal inshaiya nga ne li annahu makaan irshaad aw nangam ak nangam aw makaan nas. dégg nga moo tax ama baqiyatul jumal fa hiya xabariya lan moo tax tubayinu xaalatu shaaki alladi yaqdi xayaatahu fi shakwa wa tadammur duna nazar ila niam al muxiitati bihi. baqiya al jumal yi nga xam ne jumal yi ci des yu ci bari yooyu xabariya la. lan moo tax dafay leeral xaalatu shaaki ki nga xam ne moom dafay jàmbat dundam bépp mu bëgg koo paase ci jàmbat yoo xam ne tegu ko fenn, amul benn région bu war a tax mu jàmbat. wa tadammur duna nazar ila niam al muxiitati bihi, moom foo ko fekk mi kaas di jàmbat au lieu que mu xool xéewal yi ko wër mu xéewlu ca, waaye dafay jàmbat ba sax fàtte ne ay xéewal a ngi ci ay wetam wala ay xéewal a ko wër. ñu jàll ba tey ci beneen, gis nga ay faqra la. wa min jihatin uxra rasama lana shaa'ir lawhatan shi'riyya saaxira zayyanaha bi suwar ash-shi'riyya. gis nga ñu dikk ci suwar shi'riyya yi mooy ci beneen côté bi dañuy gis ne shaa'ir bi daf ñoo defal comme genre benn tableau boo xam ne daf ko dessiné, mooy dessin yooyu ngeen gis du defar benn tableau ba mu rafet taaral ko comme genre boobu la shaa'ir bi def abyaat yi rafetal ko. lan la zayyanaha bi suwar ash-shi'riyya, daf ko taaralee ay suwar shi'riyya. léegi nag ci suwar shi'riyya yooyu dafa am ba'du suwar mubashara, yenn suwar shi'riyya yi daf koo def direct ni ki nga xam ne noonu la ñëwee ci bayit bu njëkk bi kama fi bayti awwal, wa ba'duha ghayru mubashir kama fi qawlihi. am na yeneen yoo xam ne du suwar shi'riyya mubashir, maanaam ghayru mubashir mooy ni mu ñëwee ci waxam jooju noonu mu naan wa tara shawka fil wurudi wa ta'ma. foofu nag fa yushabbihu al insaan al mutashaabih alladi laa yara illa al janib salbi bi dalika alladi yu'jizu an ru'yati jamaal al wurud. maanaam nit ki nga xam ne moom nanguwut a gis rafet yi nekk ci dund bi ci àddina bi moom lay nuróolee ki nga xam ne moom munta gis, dafa lott ci gis rafet yi nekk ci fleur bi. maanaam nga yow fajar dikk xool fleur yi gis ne lay bi wàcc na ci kawam mu def ay toq, fleur bi naat rafet. léegi yow nga dikk xool au lieu que nga xool yow rafetaayu fleur bi ak ni ci toq ndox yi nekkee ni mu rafetee, xooloo loolu, xanaa ngay xool dég yi nekk ci fleur bi. dég yooyu tax gisoo taaru fleur bi. kooku lay niroo rek nit ki nga xam dafa nekk ci àddina bi mu bari ay xéewal bari ay njariñ, moom xoolut ci côté yooyu waaye mu dem xool ci yeneen côté yi, mooy côté yi nga xam ne ci la yu doy waaree nekk, ba tax nag gisul xéewal yi nekk ci àddina bi. dégg nga fa yuxjibu shawku rawaatul azhar, nga xam ne dafay dem ba dég yooyu noonu mooy dem ba muur rafetu fleur yooyu noonu. mooy lan, moom dafa nekk ci àddina di xool yu doy waar yi, dem ba yu doy waar yooyu noonu muur xéewal yi nekk ci kaw ci kaw suuf, nga xam ne moom gisatul xéewal yi nekk ci kaw suuf waaye yeneen ya lay gis, yeneen ya nga xam ne dañ cay muslu. wa yushabbihu ma fi lxayaati min masarra wa saada bi ma taxifuhu lwurud min sihr, muy nuróole li nga xam ne moo nekk ci àddina bi ci ay xéewal ak ci ay mbégteeg ci ay bonheur ci li nga xam ne moom moo wër fleur bi ci xeeti taar. wa ma fi lxayaati min athaabi shawk, ak li nga xam ne moo nekk ci àddina bi ci ay mettit, ci ay yu nit ki maanaam di sib ngir dajeeg moom wala ngir mu
jànkonteeg moom yooyu noonu moom lay nuróoleeg dégg gi nga xam ne moo nekk ci fleur bi wa kullu hada ala sabili l istiaara tasrixiya loolu mu doon def yépp nag mi ngi ko doon def ci al istiaara tasrixiya comme niñ ko doon waxee dafa am al istiaara al tasrixiya ak al istiaara ak al istiaara al makniya bu ñu delloo ci sunu leçon yi ci ginnaaw dinañ ko gën a comprendre képp koo xam ne seetaanagu ko mën na dem seetaan ko soog di ñëwaat ba tey ci taaliq bi gis nga bi nga jógee ci suwar chanriya yi ñu dikk tegal la ci beneen anasir wala yeneen anasir muy gis nga ci beneen faqra bi mooy amal musiqa ñu dikk nag ci musiqa yi najidu fii shaqiha al xaariji kon dañuy gis ne ñaari shaq la mooy al musiqa al daaxili ak musiqa al xaariji léegi nag najidu fii shaqiha al xaariji mooy musiqa al xaariji iqaan latifan yatamathal fi l wazni tawil maanaam dañuy gis mu am benn son bu neex bu teey boo xam ne lan moo ko waral waznu tawil bi nga xam ne moom la shaa'ir bi jëfandikoo mooy al waznu tawil alladi ixtaarahu shaa'ir mal xaafiya al mutlaq bokk na ci lii taxit mu neex mooy xaafiya mutlaq bi nga xam ne moom la shaa'ir bi jëfandikoo kon da nga gis ne am na beneen xaafiya buñ naan xaafiya muxayyad dégg nga bokk na ci li tax mu neex ba tey wa radfu alladi yazidu nasbahaan radf bi nga xam ne daf ko jëfandikoo ngir yokk nas bi valeur idaafatan ñu yokk ci ba tey ci li nga xam ne taaral na way wi ilal xarfu laam alladi yadhar iklilan fi nihayatil abyaat xarfu laam bi nga xam ne daf koy jëfandikoo muy yokk xasida gi am neexaay ci jeexantal abyaat yi ama chaq daaqli maanaam bu ñu xoolee chaq daaqli bi kon ñëwoon nañ ci al musiqa al xaariji ñu ñëw ci al musiqa al daaxil ñëwoon nañ ci musiqa al xaariji ñu ñëw ci al musiqa al daaxili moom nag fa yatamayazu bil musiqa as sawtiya moom dafay ràññi ko ci musiqa sawtiya yi nga xam ne moom ngay dégg moom ngay tudd is kasratul xuruf al mahmuza is kasurat al xuruf al mahmuza maanaam dafa am ay xuruf yoo xam ne da cee bari lool ci abyaat yi muy xuruf al mahmuza mu jox la ci lu ci mel ne ashin wal xaa wa siin loolu lan moo tax tam naxu nas waqaan latifan yad'u al muxaatib ila iqtiraab min at-tafaa'ul wala ibtiaad an ash-tashaa'um xuruf yooyu boo koy diglu wala nga koy wax neex gi muy neex dafay yóbbu ci ki nga xam ne moom la shaa'ir bi di waxanteel mooy kiy diglu wala kiy liir muy gën di jege lan li ñuy wax at-tafaa'ul mooy lépp lu muy xool mu xool ko ci côté ba rafetee ba mu rafetee wala ibtiaad an ash-tashaa'um waaye muy sori mbir yi muy xool mu bañ koo xoolee ci côté bu ñaaw ba mais mu dem xool ko ca côté bu rafet ba ca jaanib bu rafet ba kama yatajalla attibaax fii akthar min mawdi maanaam bu ñu xoolee shaa'ir bi jëfandikoo na loolu ñuy wax tibaax ci lu ëpp ci lu ëpp benn bërëb maanaam ci ay bërëb yu baree bare jox la ci exemple lu ci mel ne maa bika daa'un alila tara taama al urud ash-shawk yëpp tibaax la lan moo tax li yubayyin al farq ash-shaashi' bayna at-tafaa'ul wa at-tashaa'um ngir mën a ràññale mën a leeral différence bu mag bi nekk ci diggante at-tafaa'ul wa at-tashaa'um waxoon nañu at-tafaa'ul mooy ki nga xam ne moom lépp lu muy xool côté bu baax ba la koy xoolee at-tashaa'um mooy képp ki nga xam ne moom lépp lu muy xool côté bu ñaaw ba la koy xoolee wa min al-lafataat al-jamiila aydan at-takraar bokk na ci li taaral way yi te shaa'ir bi jëfandikoo mooy takraar nag niñ ko waxoon am na lafzi am na maanawi xaysu karrara shaa'ir lafzul jamaal 4 marrat ishaarat ila rawaatil xayaat shaa'ir bi jëfandikoo na lafzul jamaal maanaam baatub jamaal jëfandikoo na ko juróom-ñaari yoon lan moo tax li ishaarat ila rawaatil xayaat ngir rek man laa ishaara man laa tegtal na la kat dund bi dund bu neex la dund bu teey la ngir nga mën a gën a bëgg xéewal yi fi nekk ñu daal di dikk nag ci jeexantalu taaliq bi mooy bi ñu demee ñun ba wax li ñu gis ci abyaat yi liñ ci xam liñ ci remarqué lépp ñu daal dikk ne daal def tënk daal ne wa fii nihayatil mataaf najidu fil xasida aatifa jayaasha tatajalla fi kasaafa suwar ash-shi'riyya wa umq al-afkaar tanba'u min ihsaasin insaani saadiq yatamathalu fi karaahiyati at-tashaa'um wa hubb al-khayri lil aaxiriin mimmaa yaj'alu an-nasr risaalatan axlaaqiyya wa falsafiyya mutakaamila tajma'u bayna al-jamaal al-lughawi wal muusiiqa ash-shi'riyya wa falsafatu al-hayaat dégg nga ci mujjantalu liñ doon def lépp na gis nañ ne xasida gi kat
am na lu ñuy wax atifa jayaasha tatajalla fi kasaafi suwar ashariya maanaam suwar ashariya yi nga xam ne moom la shaa'ir bi jëfandikoo indil nañu ñaar indil nañu kat maanaam booy liir xasida gi di xam li muy wax muy def effet ci yow waaw bokk na ci aussi mu am ay afkaar yoo xam ne kat nekkul ne da ngay liir rek comprendre mais dafa laaj ak tadabbur dafa laaj ta'ammul waaye tanba'u min ihsaasi insaanin saadiq nga xam ne ay sensation yu pire la yoo xam ne raxul daray kii maanaam lu nit ki di yëg la maanaam ci gàttal luy jóge ci xol la di dellu ci xol ci pour ñu comprendre yatamassalu fi karahiyati tashaa'um wa hubbul xayr lil aaxarin loolu lépp nag mi ngi ko kiwee ci maanaam nit ki di sib loolu la ñuy wax tashaa'um waaye bëgg aw yiw ba noppi bëggal ko ñeneen ñi mi maa yaj'al nasr risalat axlaq loolu nag moo tax nas bi am valeur boo xam ne dafay éduquer waaye tamit dafay defar jikko wa falsafiyya mutakaamila nas bi doon nas boo xam ne nas bu am ta'ammul la maanaam mën nañ cee seetante lu bare bari tajmaa baynal jamal al-lughawi bokk na ci liñ ci mën a kii boole na rafetaayu lugha ndax lugha bu rafet la macha allah wala musiqa ash-shi'riyya am na ay musiqa ash-shi'riyya yu ci nekk yu yéeme wa falsafatul xayaat ak maanaam vision bi nga xam ne moom la nit ki di am ci dund bi yooyu yëpp mi ngi ci. kon loolu moo doonoon leçon bi ñu ñëw nag ci yenn mufradaat yoo xam ne dañ koy teg nii rek bu ko defee ngeen capturer ko ngeen lire ko ñu expliquer leen aussi ni mu demee bu ko defee ngeen mën ko comprendre parce que dañuy bañ leçon bi di gën di gudd mooy dañ lay indil benn baat mooy kalimi wala mufrada bi comme lu ci mel ne ayyuha ak ashaki yëpp benn bu nekk baat la ñu wax la maana bi nga xam ne moom lay tekki maanaal mubashar bi nga xam ne moom lay tekki comme ñu ne ayyuha aadaatu nidaa'in la ashaki mooy ash-shakhsu alladhi nangam ak nangam maanaam moom dafay jàmbat nit ki jàmbat daal ci gàttal al maana al majazi aussi ñu indil la ko wala ramzi bi mooy buñ ne la ayyuha aadaatu nidaa'in la ñu mën al maana al majazi bi mooy tawjihul kalaam lil muqaatab mooy loo xam ne da nga koy jëmale ci ki nga xam ne moom ngay wàqanteel dégg nga bu ñu xoolee ci ashaki maana al majazi ñu ne al insaan al mutadammir aw salbi ki nga xam ne moom daanaka ci day jàmbat wala moom côté yu négatif yi rek lay xool ñu daal lay joxaat exemple nag ci nas bi maanaam baat boobu ñu la indil dañ lay ci jox benn exemple maanaam fan lañ ko jëfandikoo ci biir abyaat yi comme buñ ne la ayyuha boo xoolee boo delloo ca biir xasida ga da nga dégg maanaam la ca début ba ak ca fin bi maanaam la ayyuha haza shaki dégg nga bu dee ashaki bi nga di ñu ne ayyuha shaki wa ma bika daa'un kon noonu lay demee léegi nag yow yaay xool ñu defal leen ko nii ngeen capturer ko wala ngeen copier ko bind ko jàpp baat yi incha allah di leen wax nag képp koo xam ne abonné gul mu abonné activer cloche de notification bi ngir buñ dugalatee vidéo mu bokk ci ñi koy njëkk a jot waaye tamit képp koo xam ne yaakaar ngeen ne bu ngeen ko yónnee vidéo yi mu jariñu ci ngeen yónnee ko rawatina ñi def bag incha allah di ñaanal ñëpp tawfiq ak najaax fi kulli shay'in wa fi kulli amr di leen wax aussi lépp loo xam ne seetlu ngeen ko ci lu ñu war a yokk wala lu ñu war a wàññi bu ngeen ñu ko signalé rek incha allah rabbi danañ ko bàyyi xel kon mbokk yi loolu moo doonoon sunu leçon tey bi di leen ñaanal jàmm ak tawfiq di leen jox dig daje ba beneen yoon ci beneen jotaay incha allah rabbi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf